الله خل وذري الوجود وما حوى إن كنت مرتعدا بلغ كمالي يا همة سيق احضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة بها أنال وطري أتكلم عن مدد مولانا سيدي أحمد التجاني. السلام عليكم ورحمة الله. fa tabarakallahu sant nañu yàlla ñu ngi koy sant ci ni mu màgge jëmmam ja subhanahu wa ta'ala ñu ngi koy sellal di ko deñal ci mbooleem yi jomb ci moom ñu ngi ñaan yàlla na yàlla nangul ñu jotaay bi ngi julli ci alayhi salaatu wassalaam yonent yàlla muhammad an nabiyina wa ala ixwatihim afdali salaati wassalaam yàlla na yàlla gërëmal ñu ko moo ki saxaabaam te yàlla tëbbuñu seen leer amma baad fa xadratu sayidi l asfa walgitri fi l ala wa sumayzai lawzai أنما السيد الكبير والعالم الشهير سيدي ومولاي سيدي عبد العزيز ابن سيد أحمد سي الابن ابن سيدي أبو بكر ابن الحاج مالك سي الذي وقاه مالك عن جميع السرور wal mahalik ñu ngi ñaanal yàlla sëriñ bi di ko jox ziyaare yi yelloog jëmmam ñu ngi lay nuyu mawlaaya xadrata cheikh sëriñ abdou ñu ngi ñaani yàlla nga xool ñu ci guddi gi bëtu njaboot ak bi ayni lutfi war rida wal mahabbati parce que moom la sa waajur daan xool ci saal bii ay njaboot ñu cay defaroo moom la sa maam daan xool itam ci saal bii ay njaboot ak i soppe ñu cay defaru àddina ak alaaxira woykat yi nag dañu wax ni sa papa Serigne Cheikh a ko wax falamma xawaa ashran ra'at tiflahu shibla ba muy tagg sa maam sëñ Babacar mu ni ndeke daal gaynde bu amee doom bu gaynde ga gënee àddina rekk shiblu lay doon doomi gaynde waaye bu dëgëree rekk di gar kon nag haza shiblu min zakal ashad gaynde gu mag gi daan toog fii fa tabaarakallahu sunu gaynde gi nag génn ko benn yoon muy Seydi Aboubacrine Sy waaye di wuy juru tedd wa Seydi Sidi Ahmed Sy nga xam ni damay wax ni bu la ñaanalee ba ëf loolu dafay mel ne kilimu 16 degré waaw da nga dul xam lu mu doon si Malik allahumma la aduru ñun de sant nañu yàlla waaw ñii fi toogit nañu sant yàlla weeru gàmmu ñu ñëw ci guddi yu mujj yi ñu burdu ba jàng juróom-ñetteelu guddi yàlla may ñu sa buqu amaam bu leer bi ak jëmm ju tedd ji ak sang bii fi jóge ñu ànd ak yéen ci seen kàddu seen alfaazu zahabiya kàddu yi génne ci yéen di wurus ngeen di jàng ak ñun way bi vers par vers ci benn waxtu loolu alaaji Nuhin Sarr waaye damay wax ni ku nekk war na bëgg waaye ñi ngi sant yàlla ci loolu sëriñ bi ñu ngi nuyu koo am ak koo njaboote yépp njabootu zahiri njabootu baatin ñu ngi nuyu jalalatul umm
si Malick suñu yaay ñi ngi lay nuyu bu baax si ñi ngi lay ziyaara ñi ngi lay jox cër yi ak wàccuwaay yi xadara yonent bi li yàlla waxoon yonent bi nii xam nga yàlla dafa tagg yonent bi ba tagg ay soxnaam waaw ba ni même ñi Muhammad denc cëru ndey lañ am ci yéen te loolu nitu yàlla yi dañu koy donn waaye ñi ngi lay jox cër yooyu bu baax si ak sa mbokki bopp yi nga feggool yépp ñu ngi ndokkeel jotaay bi arab yi ñoo wax ni ma la yudraku kulluhu yutraku julluhu loo xam ni temps du la may nga jooxe lépp kon bàyyil lu bari la mënul ñàkk rek nga def ko te tey loolu mooy jotaay bi Haj Malick sëriñ ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi bég bu baax sëñ Ablaye ñu ngi leen di ndokkeel si la suñu soppe bopp nga xam ni tabaarakallahu sëñ Nuuhin ñu ngi lay ndokkeel ci sa ngont mi yow sa sincérité ci Serigne Babacar Sy mën na la may lu nekk waaye sa cofeel ci jëmm ji loolu ñun seede lañ ci waaw ndax danañuy waxtaan nag waaye natt nañ la ba xam ni sa biir Serigne Abdou la sa bitti Serigne Abdou la te loolu Serigne bi moo ñu ko gën a xam naa looloo tax jataay bi barkeel at mu jot dina am mbooloo qualité Sidi Mouhamadul Lamine ngi nii ànd ak sëñ Assane ñëw ngir yàlla ak ni ñu mel ak yow waaye ni ñu fonke xadra bi loolu ñun xam nañ ci dara ñoom yóbbaale nañu xaaj mëngoone ndax ay ngantam waaye moo fi waroon jiitu mosu ko manqué tabarakallahu xaaji Mukumba sa rakku bopp la daw léegi yitte ca soxnaastu si Malick ca la dem waaye moom itam gis nga ko mosul jug te jeexut ngir yàlla ak cofeel kon nag ñu nuyu mbokk yi fi teew yépp nuyu xaaji Malick sa njabootu bopp te moom suñu wëllërey du tey si ñu seedeel la ko nuyu suñ Mahamadul Habib ci way yi tabarakallahu xam naa ñetti bayit lañu koy def ngir bégale la ko rek si nuyu jigéen ñi itam ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara soxna yi nuyu sang yépp nag téere bii ñu doon jàng burda la tudd burda Haji Pambay ñi ngi lay ndokkeel Sidi Abi Abdallahi Muhammadul Bushiri moo ko def ki taalif téere bi nag tuddul Bushiri Busiri la tudd bi kasri saadi tur wi it du ismu alamam moom tudd ko dëkk bi mu dëkk moo ko tudd Busira xaryatun min Misra benn village ci Misra moo tudd Bushira waaye loolu kat mën ngeen koo dégg ci wolof nit dana dëkk Kajoor nga dégg ñu ni ko saa Kajoor dafay mel ne loolu la ñu def Bushiri ndax dëkkam lañu ko jox ku miine woon bàkk yonent bi la ku teel a way yonent bi la ay abiyaat tabarakallahu association liggéeyal maam Sidi Hadj Malick bi yépp maam Maodo ñu ngi leen di nuyu xanaa bi ñu tuddee nuuxin dañu am sabxul lisaan waaye atful kulli alal baadi dana ci dugg ci li waa balaaxa di wax tudd ñenn ñu yóbbu ñu ci des ndax moom tabarakallahu nu mu am ak lu mu bëgg association bi la Bushayri def na ci yonent bi ay buxuur ci way ay awzaan baxaru xafiif def na ci téere yu bari waaye way wi bi mu koy way dafa feebar da ngay xool 160 vers baxru basiit bi gën a jafee way baxru bi gën a bari it lu muy bañ parce que dafa bari yu baxru bi di bañ yoo xam ne yeneen baxru mën nañ ko nangu ci wàllu arut poésie basit dafa jafee way wa aksarul buxuri yaasa saaxilu basituha madiduha wal kaamilu
moo gën a piire it ci baxru yi ñuy waye mu tëdd feebar ba genn wàll wetu ndeyjooram dee yëgatu ko xoolal ci situation bi mu nekk di way yonent bi damay wax ni si xaw ma sa maam lu tax mu tànn burd ni dina ci teeru yonent bi fukki fan waaye am na ñaar yu dal borom téere bi te bu ci nekk dana tegtale cofeel borom téere bi ci feebaru paralysé la def téere bi feebar ba genn wàllu wetu ndey jooram dee déggal wax bi mu def ko way woo xam ni léegi maa ngi ciy wax ak sama jarbaat bi pambay manaan ko bunt bi ñuy jàng xoolal li ciy balaaxa dangay xam ni moom xam-xam dëgg la waye téere bi muy def taalif bi dafa tëdd wéet na léeg-léeg mu soxla yitte ca marché ba mu jafe léeg-léeg njaboot yi xaw a seetaan ci ni feebar di jëfandikoo ak doomu aadama xanaa waroon na tal leneen lu dul way mu way yonent bi def ko 160 vers mais nag lii yéeme mooy ni mu ko wayee fukki buntu la ko def bunt bu nekk dafa am martaba bu mu ko wayee bunt bu njëkk bi daf ko def xësal wa shak wal xaraam xësal na ci cax na ci way waaye jàmbat na lépp na cofeelam ci yonent bi léeg-léeg nit am soxla bi yitteel ko mu bàyyi ba guddi jot du woo kenn téléphone du ko partagé day tëdd ci njegenaayam di tuumaal boppam di tontu boppam ba muy am solution moom bi muy def téere bi bunt bu njëkk bi noonu la ko def ci waa balaaxa ñi jàngale liturgique dañuy wax ni dafa am bunt ci badiix lu ñuy tuddee tajriit da ngay xotti sa jëmm ñaar benn bi di wax ak benn bi mu mel ne moom feebar bi du problème am mais feebar na mais dafa am ku mu bëgg mbëggeel googu nag la yëg ba fàtte feebar bi muy wax ak boppam nag ci biir mbëggeel gi na an naan amin tazakkuri jiraanin bisi salamin ma zajta damaan jara min muqlatin bi dami ah yow Bushayri te mi ngi tëdd ci njegenaayam di wax ak boppama waaw yow de ndax cofeel dafa tax ngay jooy yu metti jooy yooyu ngay jooy lu ko lal lu ko sabab ndax da nga am wëllëre yoo miinoon ay souvenir yoo fàttaliku ci nit ñu baax ñoo xam ni ña nga dëkkoon bi zi salam benn jardin la bu nekk ci boori Médina di sax gàncax bu nooy gàncaxu baan mu ni ñooña fa ñu nekk ndax ñoom ngay fàttaliku wala déedéet ngelaw li moo upp nga yëg nostalgie gu cofeelu ñi nga bëggoon am hëbbati riixu min tilqa i kaasimatin ndax dëkk bi dend ak Médina tañ koy wax kaasima xanaa ngelaw dafa jóge fàttali la sa dëkkaale yi nga miinoon boppam lay waxal de daan ni dafa mel ne du loolu ah wa aw manal barqu dafa mel ne dafa nekk ci xiinu wax set melax tàkk melax bi fàttali la ñoo bëggoon mu ni dafa mel ne loolu amaguma maa ngi tuumaal sama bopp li may jooy ak li ma bëgg xamaguma ko muy laaj boppam famaali aynayka ah Bushayri kon looy jooy in xul tak fu fa hëmata lu tax sa jooy yi mënutoo koo téye yaa ngi gas-gasi di jooy ayaxsabu sabbu ah dangaa defe ni mën ngaa nëbbu cofeel ngay jooy ba pare miim ko te yaa ngi jooy ci fu kenn nekkul law lal hawa lam turiq daman ala talalin yaa ngi jooy fu dara newul looy jooy wala ariqta li zikri lbaani wal alami
mu ni naam ijaabun lima sabaqa li nga wax yépp dëgg la dafa am ku ma bëgg sara tey fu man waa fa arraqani mooy tontu boppam de nee na wal xubbu yaataridu lazati bil alami loolu rek teel na tegtale ni kër yàlla benn cër rek lañ fay duggee moom lañ fay amee li nga bëgg lépp mooy am li nga bëgg nga am ko mu ñàkk doo am dara mooy mbëggeel ndekete awalu xadamin fi suluuki tànk bi ngay njëkk a teg dem kër yàlla dugge ko sa kër entrée pour nga sóobu pied bi ngay njëkk a teg mooy dëggu mais dëggu nag daa wan na benn jikko mooy bëgg dara bala nga cee dëggu da lay saf Bushayri xam ni kon lépp mbëggeel a koy yenu mu tijjee téere bi mbëggeel googu nag tax na mu wax ci yonent bi lu bari bunt bii ngeen jàng tey damay daaneel bañ a guddal rek ma bëgg a daaneel mais jazakallahu xayran bunt bii ngeen jàng tey daf ko def ci saxaaba yi ak ni ñu doon xeexee dégg nga raat xulubul ida an ba'u bi'thatihi kanab atin ajfalat lu mu ca teg raat xulubul ida an ba'u bi'thatihi fil ghanami kanab atin ajfalat bil ghaari fil ghanami mu ni ko yow yonent bi ñi nga àndal buñ mësaan a takk seen naari góor yi ba njaabal fas yi yéeg tund yi xolu noon yi day rëf-rëfi di tiit yonent bi nee na ñett man lañ ko dimbalee nee na nusirtu bir ru'bi man la yàlla defal secret képp ku ma war a jàkkaar lool xare dinañ sànni ci sa xol tiitange bokk na ci li tax xare yu bari mu gañe ko Mustafa bu jàkkaarloog yow sa fit rocc ko mu ni muy tagg saxaaba yi nag ci ni ñu daan xeexee wasal xunaynan wasal badran wasal uxudan fusula xatfin saison yi ñu daan xeex loolu yépp mu wax ko ci yonent bi waaye ma wax ni li mu def ci yonent bi li yéeme mooy bi mu paree Cheikh Al Hadj Malick mi ko reconnaître te def lu gën a pire loolu ci yonent bi maami kii toog si samaam weeru gàmm du weer la du weer 30 jours la mënul woon a jël xilaas bi 30 bunt bis bu nañu gàmmoo benn teeru yonent bi gàmmu gi jeex gane àddina gi am ñu continuer ba ngénte continuer gu nge weer wi waaye toujours wax naa ba tàyyi ni garab goo fekk muy jaayu branche ya la waaye dàtt du jaayu ngelaw bu riddee branche garab gi la yëngal waaye du trône bi mukk dàtt du jaayu Cheikh Al Hadj Malick cër yi mu làq yépp mu nëbb boppam wane beneen waaye yàlla fay na ko kenn du comparé xilaas ak benn téere sëñ Babacar nee na nu daaru maanan wa tazri lu an nazara kam jita bid'an yow bàyyi bëri nga boo jëlee première kam xabariya la ci atte grammaire bëri na lool jita bid'an nga nekk première yow Alaaji Malick ci xam-xam ci ragal yàlla ci njub ci bépp melo bu yàlla tagg ñu seet jazakallahu xayran fekk yow Hadj Malick yaa jël première wa tu'yi fii madaihihi tagg gi ngay tagg yonent bi nag lottal nga ci ku ma sa tagg sa téere bi nga tuddee xilaas nag sëñ Babacar nag invité xeeti wurus yi xam nga xilaas mooy wurus or zahab xilaasu zahab li ñu segg ci wurusu zahab sëñ Babacar mboolem tur wu arab tuddee xeetu or xeetu jamaa nudaar durru jawhër yaqut zahab sëñ Babacar invité leen ni bu ñu leen invité xilaas du ñu ñëw nee na nudaaru maanan wa tazri lu an nazara daat ni ladaa arjaaxihi tazara nee na mboolem wurus yi bi ñu leen invité ni leen kaay leen ñu yóbbu leen ci marché bi ñu xool leen ak xilaasu zahab ku ci ëpp qualité ku ci gën a piire wurus yi dañoo gàntal loolu waxinu balaaxa la loolu Cheikh Al Hadji Malick jëfandikoo ko ci téere bi moo tax sëñ Aline Gueye wax na ko bi Suleymaanu Amrin gis nga Suleymaanu Amrin pap yéen ñi jàng balaaxa
loolu tasbihul baliir la. daf ni ko yow mel waxul mel nga ne Suleymaan ci ndigal de yaay Suleymaan ci ndigal yow ni yonent yàlla Suleymaan meloon bu santee nit du bañ bu santee jinne du bañ wali Suleymaana riix guduwuha shahrun sa maam moo ko doon bu santee nit du bañ bu santee jinne du bañ. Alaaji Maalik fanaan na benn guddi ñetti fan la def jàllaxaar boobu mi ngi jaar Jolof bi mu agsee njàllaxaar 72 heures yi mu fa def bi mu fanaanee bët set ay délégation wufuud yi ñëw di ko ziyaara am benn délégation bu ñëw ñu ndeke benn mbëru làmb la bu ànd ay suqam ñi ngi sañ sa yor seeni jàjji war a bëri ji ñu ni Cheikh Al Hadj Malick mbëru tund wi lañ la indiloon góor gi nuyu Maodo ni ko dama bëgg nga ñaanal ma may roi des arènes bi waaye nag maa ngi jëm ci yeneen compétition yu gën a mag ndeke sa maam bëgg na defar waa ji tey waa ji xam yàlla. Cheikh El Hadji Malick mi ngi woon ci xaal wàccee kaalaam gi muy muur ba bët bi ba sëgg kaala gi muur bët bi ndeke connecté na xoolu mbër mi ak xadara yàlla siggi ni ko jàbb loxo diw mu ni ko labbayka mu ni ko bàyyil bëre góor gi sëgg di jooy fa mu